asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina seen chaîne muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baal xaq di leen baal xaq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo ñëwaat ak yéen ci gént ñaan. xam nga ñaan lu am solo la ci diine lislaam ndax dafa bokk ci ak jaamu yàlla gi nga xam ne jaam bi da koy def diggam ak boroomam ngir sàkku dara ci borom bi subhaanahu wa taala. dama bokk ci jaamu yàlla yi gën a màgg wala yu gën a yu am ngëneel yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala moom ci boppam da koo jagoo ba noppi bëgg ko koy defal. moo tax mbirum ñaan waree su ko joyal ci kenn ku dul yàlla subhaanahu wa taala ak lu mu def moom rëy ci yow yàlla rek lañ war a ñaan. kon loolu moom borom bi subhaanahu wa taala wax ne ud'u rabbakum tadarruan wa xufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin. waxaat feneen ne iza sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani. kon loolu jaamu yàlla la ko xam ne borom bi subhaanahu wa taala du ko digle jëmale ko ci boppam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man fataha lahu minkum baabu du'a fatahat lahu abwaabu rahma. képp koo xam bi yàlla subhaanahu wa taala ubbil na la buntub ñaan ubbil na la buntub yërmande te mooy képp koo xam ne yàlla xiir na la ci nga koy ñaan ubbil na la buntub yërmande ci moom. mu ne wa ma sa'ala allahu shay'an yaani ahabba ilayhi min an yas'al al aafiya. ñaanee sut borom subhaanahu wa taala dara lu gën al aafiya te mooy ak mucc te mooy jàmm. kon ñaan lu am solo la ci diggante jullit bi ak boroomam ba sax yonent bi wax ne dee leen ñaanal làmmiñ yi nga xam ne du seeni làmmiñ. loolu mooy nga dem ci nitu yàlla koo xam ne yaakaar nga ci moom ak sell ak orma mu ñaanal la yàlla. loolu nag moo jur di ñaanlo. bu fekkee ci gént la nag day tekki moom it lu am solo la moo xam nga gént ñu la koy defal wala nga koy def yow ci sa jëm bopp. mu day tekki fajug aajo, day tekki ndimbal, day tekki rawaan, day tekki ñaan, day tekki ngërëm. bu dee kuy liggéey tur yàlla nag lu baree bari buñ koy wax nag loolu jàngal Quran, salaatu ala nabi, asmaullahi husna. bu dee kuy jëfandikoo yooyu yu bari nag mën ngay gént mbooloo mu ñaan wala ñu lay ñaanal. loolu rawxaane tur wi dina koy faral di def lu bari. wala ngay ñaan aajo moo xam riyaada la wala xalwa wala tarbiya nga gént ku lay ñaanal wala sax yow ci sa jëmmi bopp nga koy ñaanal. ndax léeg-léeg lu mel noonu nit ñi dañ koy laaj dama gént sëriñ diw ma koy ñaanal. loolu yëpp benn la. loolu mën naa tegtale màndargam ijaaba la. màndargam ijaaba moo xam daa ñaan tifli la ba nga tooy wala xeet yu deme noonu. yi ci des waxi gént lay doon. ba tey bu doon kuy listixaar dara moo xam kër la wala paraas wala ila axiri nga gént kuy ñaan ba tey loolu lañ lay xamal ne barab ba laaj na ay ñaan. bu dee ku nekk barsax nga gént moom ci boppam mu lay ñaanal rawatina bu fekkee kenn ci say waajur yi la. loolu day tekki ngërëm loo leen amel. ngërëm luñ la ngërëm yow sa jëmmi bopp bu fekkee da nga gént ñoom ñu lay ñaanal. bu fekkee da nga gént nag yow nga gént yow di leen ñaanal loolu mën naa tekki ne dañu soxla seen ñaan maanaam benn nga leen di faral di leen fàtte yàlla di la xiital nga leen di ñaanal ñu wan la ko ci gént. yooyu day faral di am. ba tey yow mi liggéey turu yàlla léeg-léeg lu mel ni ngay def xar baax maanaam nit ñi ñëw ci yow koo ci ñaanal mu dem aajum fajo. loolu nag tur yàlla da koy def ngir wan la day ñëw ëllëg nga bàyyi sa xel te gën a góorgóorlu bu baax da koy faral di ko def. kon mbokk yi loolu lañ indi loon ci gént ñaan
buñ ci ñëwaatee incha allah dinañ ko gën a yaatal bu baax a baax ba mu gën a yaatu ci yeneen tegtal yi ñu leen ciy dooleel ci kàttanul borom bi subhaanahu wa taala kon ngeen woy da abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi ndax bokk na ci li koy dundal.